salaamaaleykum monsieur Diallo ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal tey nag thème bi ñu bëggoon aborder ak yow mooy wor ñu gën ko xam ci nasaraan ci trahison trahison nekk loo xamante ne foo dem fu nekk da nga ko fay fekk mooy ci biir kër yi mooy ci politique bi mooy ci ménage yi entre ñaari nit yuy ànd wor daal dafa vaste moo tax tey ñu seet si la pour nga waxtaan si ak suñu internaute. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di sant ndaxte at bu ne suñu egsee ci fukk ak juróomeeli épisode ak ci ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu épisode mooy tëj bi dangeen ma ko jagleel ma leen ci sant di leen ci gërëm ci waxtaanu koor gi ñi ànd di waxtaanee muy jëriñ képp koo xamante ni jullit na ci weeru charu ramadan mubarak bi ñu bokk. tey moom thème bi nga jël nekk na thème bu am solo muy wor ñu gën ko xam ci nasaraan ci la trahison loolu nag suñu borom subhanahu wa taala daf ci wax inna allaha la yahdi kaydul kaidina. Dieu n'aime pas les traîtres. La trahison se paye cash. Ceux qui trahissent Dieu par ignorance méritent d'être blâmés, mais ceux-là pour qui leur plaisir personnel forge la loi divine à leur façon méritent d'être maudits. naa ci cité nag ñetti exemple bu njëkk bi jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn nit bu ñu condamné woon pour pendaison mooy dañuy dagg bopp bi. jëmm jooju bu ñu toogee ci jotaay bi mu xool kenn koo xamante ni kanam gi dafa taaru ànd ak leer mu ne ko dañu ma war a exécuter fii léegi ñaari fan ma la doon laaj mbaa mën nga ma fi nekkal ma mën a dem sama dëkk tàggu suma wayjur ju góor yaramam dafa sutante woon ak suma soxna si wannu lor. bu loolu amee kooku nangul ko bu ñu toogee comme mercredi la woon ñu toog ba vendredi à 10h attekat bi ne ana waa ji ñëwagul ba léegi ñooñu ne ko déedéet mu ne waa ji comme yow yaa jëloon engagement ne yow yaa ko fi nekkal kon yow la ñuy dagg sa bopp mu ne nañu xaaraat benn waxtu 11h jot ba léegi waa ji egsiwul mu ne léegi jël leen buum ngeen takk waa ji bu ñu demee ba jël buum bay jël fas pour bàyyi ko pour waa ji génn àdduna ñu seen beneen waay buy egsi ak fas ñu ne est-ce que du moom waa ji ñëw ne maa ngi jéggalu balaay dara monsieur le juge attekat bi ne ko waaw man li ma jaaxal mooy yow am nga chance su daw bi nga demee lan moo tax nga dellu si mu ne ko li tax may njëkk jéggalu monsieur le juge mooy man sama wàllu bopp du ci sama coobare moo tax sax ma tardé waxtu ji bi may dem bay waajal di ñëw sama soxna da doon mat ma nekk ci wetam assisté ko ba alhamdulillahi rabbi alamin suñu doom gane si àddina ma jóge ci dem bay tegaat suma tànk suma baay génn àddina ma am ci naqar lool waaye comme jëloon naa engagement ma ne faw ma respecté ko mën a egsi à temps waaye yow mii aussi nangul ma lii gor piir nga yàlla na la ko yàlla fay mbokk kooku ak attekat bi laaj ko ne ko waaye yow nan nga mënee nangul nit lii nii te nga xam ne mënoon na la war dem kooku ne leen man li tax ma nangu ne ko man sa wàllu bopp man maa fii nekk kat à ta place ba nga dellu si mooy yaakaar ji mu am ci man ci mbooloo mi yëpp te yaakaar dafa foor attekat bi ne leen yéen ñaar ñëpp acquitté nañ leen yoon toppewu leen lenn te jàngat bi ngeen ñu jàngal tey ci àddina ci mbirum war tax na ni que geste bi dinañ jël lii ni boole ko ci constitution wu suñu réew beneen bi ba léegi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn biche mu am aussi benn rëbbkat lu ñuy woowee chasseur bi nekk ci àll bi comme day def ay pax rek yu muy lal ay plan wam mu jàpp biche bu mu jàppee biche bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di romb bi muy romb ci jotaay bi rek biche bi ne ko yow gën di mbindeef dafa am lu ma lay ñaan tey ma bëggoon nga defal ma ko mooy nga ñaanal ma chasseur bii nii ne que samay doom léegi lañ gane si àddina na ma doon dem pour wut man fu may naani jee ndox dem ci ñoom jox leen ñu nàmp waaye comme lii am na ma bëgg nga ñaanal ma ko mu may ma rek ma dem nàmpal sumay doom dellu si waat mu jàpp ma yonent bi dem ci chasseur bi ne ko kii kat léegi la am ay doom yu gane si àddina biche bi na ma bëggoon nag nga yeewi ko mu dem nàmpali ay doomam dellu si chasseur bi ne ko yow wéruloo yow nan ngay waxee ay mala yonent bi ne ko léegi comme man mi wéruma man maay porté wu garant jëlal biche bi nga bàyyi ko mu dem ba mu dellu si ma door a dem chasseur bi ne d'accord bu loolu amee biche bi dem ba yegg ci doomam yi ne leen déglu leen ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën di mindeef moom moo porté wu garant pour ma ñëw ngeen namp nag ba suur ndaxte tey ngeen mooy mujj gis na ma jël engagement te du ma war faw ma respecté ko doom yi ne ko yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi di gën di mindeef fees na suñuy biir feesal na suñuy dënn kenn du ko xaarloo dellul ñu des ak yàlla des ak gën di mindeef bi mu delloo ci geste boobu noonu en l'espace de 5 minutes gën di mindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku mi ngi nii warul foofu la chasseur bi tuubee wax baatu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñetteeli exemple bi dama koy jël ci ñun ñii di politicien ndaxte ñun politicien soo nee sénégalais sax yow man na ma nekk di def politique dañ la naan cam
lu ko waral politique bi dafa ànd ak war yu bëri mais damay jël exemple rek bu gën a jege mooy ci ménage yi da ngay am sa soxna nga ànd ak moom mu lay muñal te yàlla rek tax ngeen nekk ci àll bi wala ngeen nekk ci dëkkum taax mais seen situation du demee noonu loo am ak loo amul mi ngi lay suturaal bés boo déggee palin mbaa décret ju kawe rek nga tàmbale xeeb sa soxna ak say njaboot woolu ko su dee waa àll bi la nga fexe mu ñibbi su dee waa Dakar la soo ko mayul baat aussi nga abandonné ko dem wuti beneen soxna xale ju taaru koo xamante ni di nga mën a di ànd ak moom lu ñuy wax ay dîner de gala koo xamante ni soo amee ay gan dina mën a nekk jigéen ju présentable ku mën a lekkee fourchette ak paaka xam luy table à manger xamit lépp loo xamante ni mooy mbirum zahir loolu yépp ay mbirum war la moo waral yàlla ñu suñu borom subhanahu wa taala boole ci boppam te musal ñu ci tànkub war nekk na nag thème ju am solo waxtaan bi suñ koy continuer yaakaar naa ne fii lañ nar a fanaan ndax exemple yu bëri ci war yàlla nañu yàlla musal ci warkat yi yàlla nañu yàlla jéggal suñuy bàkkaar yu ñu xam ak yu ñu xamul ci daraje Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. li ñuy daanale mooy sant leen yéen bu baax a baax mooy waa groupe Senbataxal di leen ñaanal kenn ku ci nekk ci yéen yàlla leen yàlla yëkkati yàlla leen yàlla taxaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye imaam yiñ ci àndaloon di El Hadj Baba Sy ak imaam Babacar Samb waaye aussi bi ñu def en synchro ànd ko ak suma mag di Cheikh Alassane Sène muy waa Dakar Midi ci rubrique gu shukran bi ñu ngi leen ci sant ñoom it di leen gërëm ci confiance bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. macha allah loolu leer na déglu nañ bu baax exemple yi ngi ñu ci jox ñu ngi leen di jox nag dig daje beneen yoon di leen jaajëfal.